déggu doomu topp dëgg ba nga xam ni dañ naan kii fan la far man loolu ndam lu rëy ci man la dama ko liggéey Sénégal ba léegi dama koo am mooy boo seetloo kenn xamul fu ma far dañ naan kii fan la far loolu nag liggéey la mooy kii ci dëgg la far kii fan la far mooy farul fii suba bu nekkee foofu sax bu leen waree wax dëgg day jàmmaarloog ñoom jàkkaarloog ñoom dóoranteeg ñoom ba mu saf bañ naan est-ce que kii ci kër gi la bokk bu ëllëgee mu dem fële wax a wax gars yi ne est-ce que kii fii la bokk kooku nitu yàlla la kooku muy nitu yàlla parce que kooku du naafeq fu mu nekk dana fa wax dëgg bu ko waree wax mooy koo xam ne dafa dem ba doon électron libre dëgg rek lay wër dëpp ab leer la bu mu topp fu mu dugg mu fekk ko kooku liggéey naa ko ba am ko Sénégal kii fan la far alhamdulilah kenn farloo ma fii wala farloo ma fee parce que bu ma fa gisee dëgg dama koy wax moo fa gisul dëgg ma taxaw ne joxañ ci baaraam te loolu mooy sama nature du ma ànd ak nit ci naafeq du ma ànd ak nit ci di la tàggaka jay du ma ànd ak nit ci di xool lu la neex rek ma la koy wax kooku moom ku ko wër ci man dawal du ma xaritooyee noonu doomu aadama quand il faut dire la vérité je le dis mu neex mu naqari waaye du ma ko waxee xol bu bon wala soxor di iñaane nit et malheureusement noonu la waa APR di doxee man bu ma waree wax ak waa Pastef yéen xam ngeen damay wax ak waa Pastef man ak ñoom ñu ci bëri jubawuñu mais man je m'en fous l'essentiel mooy man cër biñ may jox ci seen parti ñu ngi ma koy jox sincèrement ña fa nekk day di kilifa jox nañ ma cër boobu te xam naa ko tey dama koy seddate yàlla tax wallahi billahi benn parti moo fi nekk boo xam ni bëri naa fay xarit gaañoo naa ak ñoom jox nañ ma cër gu mat sëkk waa Pastef la waa APR xaw ma leen miinu ma leen ànduma ak ñoom xeex yoruma seen dara waaye day mun naa sedd ci yàlla rek tax moo ma tiim ne parti boo xam ni bokkuma fa waaye am naa fay xarit yu bari yu dul jeex yoo xam ne xam naa leen bërki démb bërkaati démb avant sax ñu bokk Pastef waa Pastef lañ loolu moo tax it ma jege fa mais teewul bu ma waree wax dëgg nag dama koy wax pour muy clair man noonu laa mel te it comme nu ko Ousmane Sonko waxee bërki démb def naa sama publication wax leen ko parce que maa ngi gis man bu ma leen waxee tàkk leen téere jarul coowati lem leen ko xam leen ni kii waxantuwul kii amul kum ci rus amul kum ci ragal bu la waxee rek takkal téere bu ñuy werante ay Ousmane dafa jàppanteeg Sonko ñuy ñàngal kii ñàngal nangam damaa génn leen dara amu ci Sonko ak Diomaye amul benn problème Sonko moo am tooy moo sentir coono wax ko Diomaye bind naa ko sax publication ba booloo ma ci sax coow dem sama yoon na ma ko defee noonu laa ko defee dem ñu bëri nag du may noppilee wax ji loolu moo tax ñoom ñëpp ñu lem ko daw dama ne yaa absolument dama ko publier aucune crise ni problème entre Sonko et Diomaye Sonko était un peu grippé et rien de grave maanaam Sonko dafa yëg ci yaramam coono et se sentait un peu grippé il était un peu grippé et rien de grave il va trop bien donc kooku dernier appel la bu ma fa woote ñu ne ma sama waa ji de fan yi dafa jëloon repos parce que dafa sonn dafa yëg dara ci yaramam comme nu nga ko waxee tey dafa yëg dara ci yaramam mais y a rien de grave fu nekk nii mi ngi dox yi soxlaam ni ma ko waxee la ko waa ji ñëw waxee noonu parce que xamul tax du ma imaginer am naa possibilité yooyu noonu ñoom comme ni ñu ma koy waxee moo laa fii loo fee bëgg a xam-xam ko kon bu fekkee da ngaa génn sax di aalu yaa bëgg a aalu mais fii nëbbuñu la dara sa démb na nga melewoon démb nga xam ne amoo buntu fa la neex jaaree fii di dugg di génn tey ba léegi noonu nga amee possibilité boo soxlaa fii dara nga ñëw ñu jox la ko duñ la nëbbal dara yow xaw ma kan waaye yow duñ la nëbbal dara na nga ko fi liggéeyee amuñ ko fi démb ba tey buntu bu fi tëju yaa ko nangoo tëja mais ñun tëjaluñ la suñu buntu ba ma jëlee sama téléphone lañ ne ma non nice temps yi dafa yëgoon ay coono ci yaramam rek xam nga Sonko du toog loolu moo tax mu jël ñaan permission benn 5 jours ne day noppal yaramam il se sentait pas bien donc noonu laa ñëwaatee niñ ma ko waxaatee ma wax leen ko parce que du ma imaginer tous ma ñëw leen yaa absolument
aucune crise ni problème bu ñu leen di jéem a gëmloo kon ne perdez pas votre temps waa APR mënuñu fi manipuler ñun ñu nekk fi bu ñu jógee rek pour taxaw waa APR du ñu manipuler loo xam ne ñun ñu ngi dund di ko fekkee mënul nekk c'est pas possible dafa fekk bu boobaa ñun ñu bugg a seetaan ñoom ñu manipuler leen mais lu ñu mën a manipuler ñun bu ñu xëyee woote benn coup de fil ñëw wax leen lu am donc noonu lañ leen ko waxee ne leen y a absolument aucune crise dara amul foofu boobu fekk na ñu ngi commencé gëmloo Sénégalais ne Sonko ak Diomaye dañoo am ay problème kii ñàngal kii wuyu ko c'est pas vrai c'est faux y a aucune crise ni problème laa leen wax entre Sonko et Diomaye. Sonko était un peu grippé et rien de grave man dafa amoon coono rek ci yaramam et rien de grave nii laa leen ko waxee il va trop bien alhamdulilah publication baa ngi nii il va trop bien alhamdulilah nii laa leen ko waxee il va trop bien alhamdulilah jeexal naa wax ji arrangé wul yenn waa APR yeeg yenn naafeq gars yi non waa ji il est versatile kii moom nangam lijjantiwuma sa papa ak sa yaay yi sa jugement amaluma njëriñ musoo maa gis musoo ma teg bët musuñu dund ma ne yow benn fan munoo maa xam sa baay xamuma sa ndey xamuma danga may gis nii visuellement nii rek may wax musoo ma fréquenté sa ndey musuma fréquenté sa baay musoo ma fréquenté donc munoo maa jugé donc sa jugement man munu ma la ci xool quoi nan laa mun a dundee plus de 45 ans war a mun a toog dund am ñu ma xam am ñu ma xamul gis ma ci réseau yi war ma jugé ma gëm seen wax naafeq laa jàpp ne ay naafeq lañ rek dañuy fen parce que xamuñu ma seen ndey xamuñu ma seen baay xamuñu ma musuñu maa gis ñoo xam ne musuñu ma teg bët ñooñu mënuñu ma jugé mais dañuy wër lu leen neex naa leen wax lu leen neex ñoom loolu la ñuy wër lijjantiwu ma loolu bu ma fekkee ñuy manipuler damay ñëw wax li am donc Sonko ak Diomaye musuñu am problème léegi nag waa APR yi ña ngay wëriwaat leneen dañoo fen ne dañoo am problème Sonko ak Diomaye mu ñàngal mu nangam waa Pastef fi tiit ñëw ñu ci bëri woo nañ ma ñu ngi fii di seetaan mais moo la lan moo xew man leen dara xewul Sonko ak Diomaye am benn problème Sonko moo sentir coono ci yaramam wax ko Diomaye na ko demal nga noppaliku ci muy noppaliku noonu ñi ñëwaat ne am na bërki démb jël na ay député démb ay député lu woo nangam man leen c'est pas vrai député yu fa jaar quelques députés la ci lañ programmé sax tey live bii ma ne leen ba wax ci biir député ya fa demoon sax man leen Cheikh Thioro Mbacké Cheikh Bara Ndiaye nangam moo tax tey loolu démb lañ ko décidé moom mooy live bu tey bii sax du en direct ay côté 17h lañ ko enregistré ñëw teg ko nii dañ ko doon teg moment bu ñuy enregistré ba ñu pare live bu ñu leen koy tegal boobu Sonko mi ngi recevoir ay autorité politique moment bi ngeen di seetaan yéen boobu Sonko mi ngi recevoir moom ay autorité politique mi ngi nii kii mi ngi koy seede Mamadou Gueye nee na en premier mois yow man maa la laaj sànq rek vidéo audio mu woote audio mu ñu waxante téléphone ma ne ko demal dallu ji non grand dama tiit lan moo xew mbaa démission ma ne ko dama noppali ko ji Sonko enregistré na li muy enregistré ba pare fu mu nekk ni mi ngi recevoir ay autorité politique dara amu ci dara waxul ci amul histoire amul diggante moom ak Diomaye xuloowuñu mattante wuñu defuñu dara demal nga noppali ko ji mu ne ma merci grand dem yoonam ak yow ak ñeneen ñu woote ma dalal seen xel wala ni lii yëpp manipulation la waa APR ñoo nekk ci kaw bu Sonko génnee rek wax ji jeexul ña ngi wëriwaat beneen lay waxuma dara ñuy bëgg a fenal Aïda Mbodj aw maa moom benn relation musuñu wax ci seen àdduna ñu bëgg a wax ne Aïda Mbodj waxul dëgg Sonko dafa grippé woon dafa sonnoon wax na ko neen dama yëg dara ci sama yaram ma yëg dara bi lan la ma dem ba yëg dara ci sama yaram yëg coono ci sama yaram yëg feebar xam ni man ni ma meloon 100% melatuma ko am na lu ma yëg ci sama yaram loolu moom mooy coono di loolu mooy grippe mooy coono alors mu dem laaji léegi kat léegi ñoom ñu fen nañoo fen ba seen àdduna tas fen nañoo fen bañ tëbb leen tuuri ca mbalit ma bu ñu laalee góos fen nga fekk leen foofu ñu ay noonu lañ ñoo xam ni APR man dañ maa jaaxal sax dañuy wut nga tëj buntu bi ñu daw xool fenêtre ñu ñëw nga fëgg leen fenêtre bi tëj ñu daw ñu jaar ci plafond bi kum xool fu ñu ju nga tëj plafond bi ñu daw fen kese
ni Aïda Mbodj wax nii loolu moo am il était grippé il était fatigué grippe fatiguement grippe munoo koo dindi ñoom ñaar nit ku sonn kese damaa sonn nii loolu c'est pas vrai loolu amul nit ku sonn da ngaa sport nit ku sonn da ngaa daw nit ku sonn da ngaa def leneen ak leneen boo grippé am lu la yëg sa yaram man tey ma yeewu am lu yëg sama yaram neexul tey sama yaram neexul may sentir coono may sentir nangam buñ ma laaj dama naan sama yaram neexul mais sama yaram dama yëg sama yaram dara moom mooy da nga sonn da nga feebar boo matee li nga war a mat wér këll doo ko yëg bàyyi leen wut lay bàyyi leen naa fekk bàyyi leen wut lay li Aïda Mbodj wax mooy dëgg dafa grippé woon dafa yëg ci yaramam coono loolu moo tax Diomaye déplacé wu dem seeti ji ko bu ko dara dalul woon bu doon coono kese mun yow woote ay kaay leen forate ma fii ñu forate yaram bi ñëw mu jóg dem yoonam bu dee coono la loolu mooy dindi coono bu dee coono kese la dara yëgul dara ci yaram ndax coono kese muscle buy metteeg nangam ñu forate ko mu jóg dox soxla kon dafa grippé mais y a rien de grave li Aïda Mbodj wax kenn mënu ko dindi loolu mooy dëgg loolu moo tax Diomaye déplacé wu dem seeti ji ko waaw et après c'est quoi le problème dans ça nangu leen dëgg bàyyi leen naa fekk bàyyi leen soxor seen soxor gi yàlla du leen ci defal ndam billahi wallahi Macky Sall du fi amati fukki dërëm dem leen noppali ko ci Macky Sall doo leen dëmb ba mu duggaat fii naan day jéem a doon ministre député c'est fini pour sa vie comme nu yàlla pare ak Abdou Diouf noonu pare kook Abdoulaye Wade pare kook Senghor noonu la yàlla pare Macky Sall doo leen tëb laal jant bi asamaan si ba fii dara ngeen amaat fi dara c'est fini pour vous à vie dem leen ngeen seeyaat ci yeneen parti yi dem leen ngeen xool nu ngeen di xoolee nu ngeen di ñëwaatee ci yeneen parti mais yéen c'est fini et je vous défie doo leen fi ñëwati si seen giiru dund après du fi amati dërëm suba bu ñu defoon élection doo leen am fukki dërëm doo leen ko am leader buy jëlee ñii fii kooku nekkagu fi je défie quiconque leader buy jëlee fi Sonko ak Diomaye ndeyam nekkagu fi baayam nekkagu fi ñii mbuujaak mbuuj yi mbalitu duus yi ñii mënuñu ma fi jëlee man rek bu ma taxawee nii ñoom ñëpp APR rek ñoom seen mbalit yooyu ngeen yor noonu nga xam ni seen kër sax amuñu fa crédibilité mënuñu fi jëlee kenn mënuñu ko fi jëlee waxuma laa Sonko ak Diomaye muy nit pourquoi Sonko warul feebar pourquoi Sonko warul dëgg yëg dara ci yaramam xanaa du nit wala dëmb la wala nooxóor la day feebar day grippé day am cool yëg ci yaramam sentir ni yaramam tey neexul nangam nga ne sama yaram neexul ma yëg si sama yaram léegi yaa quoi d'extraordinaire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën di mbindeef sax dafa feebaroon avant moo dee gën di mbindeef laa la wax mi ngi ci alxuraan laal bi alxuraan yàlla daf ne bu ne auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim yàlla buy waxee allahu akbar laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulillah moom rek la ci dolli te pourtant kooku dafa feebaroon tëdd laa la wax soxnaam di ko defaral ay affaire gu bu muy yàqu waaw mais kon Sonko waru feebar waru toog yaa moom di kii mu feebar mu sentir grippe wala gars yi dañuy jàpp seen bopp ne waru feebar alors c'est quoi le problème dans tout ça est-ce que c'est un débat ñoom waxuñu woon dafa feebar dañ ne woon Sonko dafa mere Diomaye ñoom ñaar ñu jàppante duul seen duul ba mu toog kat ñu tibb ne leen kaay leen buub seen i puub kaay leen affaire kaay leen ngeen buub seen i puub ngeen fii ba mu yàqul kaay leen buub seen i puub buub seen puub yi rek foog ñu ne fi di wut lay c'est-à-dire non xaaral kaay buub soo puub yaa fi puub yaa ne dafa xuloo ak Diomaye est-ce que nekkul di woote tey jii pour def démission am est-ce que nangam dama ne kaay leen yéen waa affaire kaay leen buub seen i puub te dox kenn soxlawul ngeen expliquer bu leen expliquer kaay leen buub seen i puub ngeen fa moom yàqu dox lakk leen tuuy seen puub kaay leen buub seen i puub te tuuri ko seen biir kër yi y a plus rien à expliquer ici c'est fini fen ngeen fen Sonko dafa xuloo ak Diomaye est-ce que du ñëw pour def démission ñu amul bopp bi sax yóbbaale ngeen leen léegi nag jeex na am leen dal leen seen xel ngeen dal fii benn problème am fi ànd Sonko ak Diomaye ñun nitu
dëgg yi bés bu amoon problème ñu ñëwaat ne leen hey problème am na fii. heureusement que faruñu fii ñu ngi ci yoon bi ci dëgg kon bu ñu gisoon problème dañuy ñëw wax leen ko. fen ngeen ne Sonko ak Diomaye dañu am problème kii ku nekk ñàngal na kii ñi ngay reyante tey day def démission ngeen puuba te kat borom génn ne fii dara amu fi jàmm ak salaam a fi am dama sentir sama yaram coono dama sentir ni dama xaw a jaxati ma woo Diomaye ma dem fa mu defal ko kii ñu bindal ma waxal ma comme quoi demal nga noppali ko ci ma dekk di noppali ko point sama njaboot di ma toppatoo lundi dinaa commencé waat léegi li ngeen wax ñëpp fen ngeen kaay leen puub seeni puub te dox c'est tout kaay leen ngeen puub seeni puub te dox seen dox wax ji jeex ngeen dem noppali ko ji ay fen du leen tax ngeen fexe ba dëpp nguur gi toog fi yéen c'est fini xam nga fu ne nii lan la ñuy séntu ban nit la yàlla di yabal mu jóge fële yor discours bu dëgër am conviction am ngëm-ngëm amul bàyyi benn casserole taxaw yëkkati règle bi di yuuxu I have a dream sénégalais yi taw fuk lii am na beneen ku ñëw I have a dream boobu du doon ay Barthélémy Dias ak ay xombalan ay Amadou Ba ay Macky Sall ak mbalit boobu yëpp seen adduna jeex na tàkk boobu yàlla mooy yabal beneen Martin Luther King bu ñëw taxaw am conviction am gëm-gëm am gëdd taxaw bu waxee sénégalais bi muy yëngal di wax di yëngal ñu koy xool ku ne di laajte ki fan la nekkoon kii fan la yàlla noonu lay yabalee mun na jóge fu ne ba Macky Sall di dàq Sonko xamul woon ne Sonko ko fiy jële ba mu ko fekkee foofu di ko dàq ni créé seen syndicat ba mu koy dàq xamul woon ni kooku fi jële pourtant ka mu dàqoon kooku ko fi jëlee bés bu yàlla nammee jëlee fi ñii xaw ma dañuy tooñ nit xaw ma fu waaji di jëlee mais dina am ku ñëw koo xam ne day wax yàlla di barkeel kàddoom muy dugg ci noppi gars yi naan faraj di yeewu di màbb di ñëw di daw di ñëw jàkkaarloo moom ni muy wax bu boobaa nga xam ne yàlla yabal na kon ñii jeexal nañ mais du mbalit mii fi nekk nii ay Barthélémy Dias ak ay xombalan Pape Djibril Fall ak ay mbalit mi ay Amadou Ba ñooñu ñëpp ñam nañ la ñuy xeeñ mbalit biir buy daw di xeeñ déchet toxique ñooñu mënuñu fay sanguwaat ba ñëw toog c'est fini pour c'est fini gars yi dañ leen di nax lekk seen xaalis bu la ca xaj dara mënuñu ko fay am gëm leen yàlla te xam ne du ñii ñooy remplacer fii ñii fi ne bu boobaa leneen lay doon mais du ñi mënuñu man sax mënuñu ma fay jëlee wala bu ñu fiy jëlee ñeneen gars yi sénégalais dañ wulli lekk seen xaalis yu ñu sàcc yëpp ba mu jeex tàkk ñu kàjji leen pour muy clair dañ leen wulli ni seen ndey jur yi lekk lu ñu yor yëpp kàjji leen mais tos mënuñu ko fi am next mënuñu ko fi am malheureusement nag li waa APR di jéem a layee saa yu ñu waxee dara ñu ne leen kaa leen buub seen puub ñuy xool leneen lay bu ñu wuti waat sa waay Sonko xuloowul ak Diomaye amul problème Sonko feebarul ba tëdd ci ay lalu hôpital di waaj a dee yooyu yëpp ay kàcc la il s'est senti yaramam am nu mu yëg mu xam ne jamono jii dafa yëg na yaramam am na coono vraiment mu dem noppaliku ji Diomaye déplacé wu ñëw seet si ko ñu toog waxtaan et cetera ba bërki démb 2 jours avant léegi nice démb ba ma fa woote ñu ne ma mi ngi RAS mi ngi cool tey démb député yi bu ñu ñëwee quelques députés bëriwuñu woon sax gars yi naan ay 150 ak fen rek mu invité leen gars yi ñëw fa ñu waxtaan ci ne mu ne tey dina génn pour annoncer lii nii annonce kese la annonce meeting la defuloon laay pour wax ay démissionnaire comme ni ko waa APR doon fene dafa doon annoncé meeting bi lii annonce kese la te vidéo bi dañ ko enregistré ca jardin ba dañu enregistré vidéo bi ay côté 17 heures ba moo woote ñu ne ma enregistré na ba pare moment boobu muy recevoir ay autorité politique moment boobu lañ ko waroon teg ñuy xaar mu pare bu pare rek teg ko xaw ma date bi sax dañ ko heure bi sax dañ ko changé ñu teg ko nii jeex na kon dafa ñëw rek pour annoncer meeting am amul leneen ñun nag tant que ñu ngi fii
kenn mënu fi nekk di fen de kenn du fi duñ fi nangul toog fii kenn di manipuler kenn parce que loolu suñu responsabilité la dañoo jàpp ne yow mal xiyaam man yàlla dama teg ne ma moo la maanaam li ngay dund Sénégal nit yi di fennante ka naxante foo nekkoon man maa ngi foon de loo def yàlla damaa toogoon noppi dama doon bañ ko ma saaga bañ ko ma sosal bañ ko ma nang yàlla kaay ubbi leen safara jaxanam nokk leen tamit imbécile nga fekk ñuy fennante ka nappante ka naxante nga toog yow moo laa yow di seetaan di ragal ay saaga ak ay ku la sosal ak ku la nangam man du ma jëndee loolu sama safara tant que maa ngi fi nekk ak yéen ci kaw suuf ngeen di dund may dund dinaa leen saañ sabañ ak loolu leen mun a dem boo leen yanu ay maraaka sax ànd ak ñoom ñëw indi seen i wax boo leen paree ma teg ko wax li ma war a wax bu ma demee tëddi na law ngeen xam ne jàpp leen seen biir xel yi nday juragul doom bu mu noppiloo nday juragul doom moo fi mën a jëlee boo leen booloon mat 18 millions di ma pexeel du tee suba ma ñëw saañ sabañ leen ko demaat sama yoon ngeen xam ne man yàlla laa topp ma leen lijjantewuma leen gësuma leen sax ci samay mbir mission la li may def ni mission la dinaa ko def qu'il pleut ou qu'il neige ñu nit yi ñëw fen sos du tee saa yu mag damay xuus jàll lu mu lëndëm dinaa xuus jàll kooku na ngeen ko xam kon li ñuy wax yëpp ay fen la ay manipulation la Sonko ak Diomaye amul benn problème dara amu fa ñu ngi si jàmm ak seen i salaam Sonko moo yëg comme tout le monde moo yëg ci yaramam coono moo yëg grippe ci yaramam mu dem noppaliku 5 jours noppal fu mu noppaliku yëgaat na boppam depuis 2 jours mi ngi chill tranquille gars yi dafa ñëw muy seet di dugg di nangam ba 17h mu démb mu woo député waxtaan leen ci affaire meeting bi ñu jàpp date ba mu ne leen tey dinaa génn def ko enregistré na ko génne buñ leen koy jox ngeen koy seetaan boobu mi ngi doxi soxlaam ma ngay lijjanti ñeneen ñu fa jaar ay autorité politique di waxtaan ak ñoom nii la mbir yi demee noppaliku leen munu leen a wax ba wàcc asamaan si munu leen a wax ba lem suuf si munu leen wax ba yàlla du doon buur noppaliku leen munu leen fee manipuler ba Macky Sall ñëwaat munu leen fee manipuler ba Macky Sall duggaat ci xolu ñu mu dugguloon waaye mu ñi tam di wax munuñu fee waxal lu baax Sonko waxal fi lu baax ba ñu ko bañoon bëggu ko kon ku nekk nekkal ci li nga nekk gëm li nga nekk bañ a lijjanti li neex ci yëg lu kee bañ ku nekk ci yéen foog mu jàpp ne adduna bii mission la yàlla wàccewu ko fi nii rek mu traîner dans sa vie dee wala ñëw toog war a jàmmaarloog yàlla parce que ku fi nekk dañ la laaj nekk leen ci li ngeen nekk guys gëm leen li ngeen di def ànd leen ci conviction di xam ni fàttaliku leen suñu borom ak loolu mën a dugg amuñu alibi lay sur lay fen sur fen wax sur wax boo leen waxee fii ñu daw fee nga wax fii ñu daw fee am ñoo xam ne ñoom dañuy yeewu suba bu guddi di xool nan la ñuy def pour mun a convaincre ñoo xam ni yàlla moo leen yàlla nee na moom laa tëjee ñetti xeetu nit moo am bu la yàlla dimbalee nga xam ko di nga noppali ko mu ne damaa defar nit mu jub kocc baax am jikko yu rafet yëpp comme Mohammed sallallahu alayhi wa sallam comme Jésus comme Moussa comme keneen ak keneen mu ne leen ñii ak ñeneen dama leen def ñu jub kocc nee na ñii maa leen yaral sama bopp ñii duñu dëng kenn mënu leen dëngal duñu damm kenn mënu leen damm mooy nit yoo xam dañoo jub am nañ Sénégal bari nañ fi Sonko gënul Sénégal am nañu ko gën fuuf gën ko jub fuuf gën ko correct fuuf gën ko lépp lu muy am ci caractère rek am nañu ko ëppale ñu ngi dox Sénégal 1 2 nee na ma bind ñoo xam ne dañoo dëng waaye mun nañ leen jubbanti soit ñu bàyyi leen ci seen ignorance ñu dëng ba dee soit ñu daje ki yàlla baaxal ku jub ki mu jubbanti leen ñu jub mooy ñoo xam ne ñoom dañoo dëng waaye mun nañ leen jubbanti mun nañ leen leeralal ay mbir ba yàlla dimbale leen nga gis ku dëng ku ñu dimbale ñu ne kii de yàllaa ko dimbale ci nit la ko jaarale pourtant yàlla bu mu koy dimbale ci nit la ko jaarale nit ki mu ko jaarale ba mu jubbanti ko kooku mooy ku jub ki
ki yàlla jubal mu dox ba dajanteeg mu dëng ba dajanteeg ku jub mu jubal ko ni moom ñoom ñaar ñu ànd jubal ci yoonu dëgg yoonu siraatal mustaqim mu ne ñetteel bi kooku man maa ko def bind ko sànk ko xalaat ko wàcce ko ci yéen mu ne koo xam ne dafa tëju complètement kenn boo ko bëggee jubbanti da nga koy damm te boo dammee mooy deena mooy kii yowmal xiyaam safara la jëm du yow yaa koy defar munoo koo jubbanti munoo wax ba mu jub kii nii yàlla moo ko bindee mu tëju te nii lay xal ko nii lay dundee ba dee ak lu mu fi mën a am ci alal ak lu mu mën a kii nii doomu aadama du ko jubbanti doomu aadama du ko defar ne kii bul jéem a xool noo koy defaree ndax man yàlla maa ko def nii donc man dafay am problème ci nit yi di yeewu am ñoo xam ne nii la ñu mel ñoom ñu ne dañ leen di fexee dëng di jubbanti kii cercle la c'est fini nii lay dee munoo ko jubbanti parce que dëngul dafa tëju c'est fini ku ràññee ñett doomu aadama yii sa àdduna nooy sa àdduna neex dootoo amati benn problème parce que da ngay wax parce que même le prophète sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon loolu au début ba mu ñëwee di wax ak grébanem da doon wax di ci topp di waxaat di wax yàlla na ko waxal rek ña koy dégg ak ña koy comprendre ak ña koy accepter ak ña koy jëfee nee na loolu man la neex loolu du sa coobare du sa mën-mën du sa mënin man Allah subhanahu wa taala man lay neex yow waxal rek bul lijjanti kuy bëgg kuy bañ loolu ci man la maa xool sa wax ji ba pare ma dugal ko ci ñu jub ñi ma dugal ko ñi nga xam dañoo dëng yàlla defar leen mais du ma ko dugal mukk ci ñi nga xam dañoo tëju dara mënul dugg dara ku def nii kat mun nga jaaree fii jubbanti ko waaye ku def nii foo jëm fan nga jëm mu ne le prophète sallallahu alayhi wasallam waxal rek mais fa muy yegg ci xol ya loolu ma foofu man maa fa rek kenn nekk foofu mayu ma fa kenn xajalu ma fa kenn donc comme suñu borom moom moo def loolu defal ko yonent bi parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem xam ba comprendre loolu buy wax day wax rek dem yoonam mais nekku ci sax di topp naan day parce que lu si des yàlla la ku ko xam noppaliku bàyyi leen di jéem a bëgg a satisfaire ñëpp bàyyi leen bëgg a fexe ñëpp nangul leen loolu yàlla sax amu ko yàlla suñu borom subhanahu wa taala sax ñëpp nanguluñ ko moom suuf si moom nit yi moom ñu am na ñoo xam ne nañ moom existé wul waaye li yàlla amul nan nga koy wutee nan nga dofee ba war a lu yàlla ci boppam amul moom mayu ko boppam moom am ndax am nañu ko bañal am nañu ko nangulul waaye yow nan nga koy wutee yow man ñaanuma yàlla am lu yàlla amul ñaanuma ko yàlla bu ma yàlla may lu mu am lu mu mënulul boppam moom defalu ko boppam yàlla bu ma ko defal te mën na lu ne bu léegi boo ko bañaloon mu ray la mais defu ko daf lay bàyyi nga koy bañal di ko wax lu ko neex di def lu la neex maa tey dëkkee ci lu la neex jéemu la def dara yow ma la xiyaam lay xaar kon wax leen dëgg ji donte dañ leen di rey te dem seen yoon bu leen xool lu neex keneen ak keneen kuy seen leader ñëw na wax leen jàpp leen loolu lu ci def xam nga lan la ngeen préparer meeting boobu nee na leen benn extraordinaire meeting laa soxla le 8 ñi ko gëm vision bëgg a dégg li muy wax mais nañ préparer wu ci loolu ngeen war a focus bàyyi waa APR fële nga xam ne ñoom perte nañ ñu nekk fa di wut lay fen nañoo fen puub seen puub ba ñu ne leen buub leen ñu ngi wëri leneen fu nekk nii ci Aïda Mbodj lañ dem dama tourné léegi gis ñu naan Aïda Mbodj yu mën a fen kon lii la waxoon kon Sonko dara jotu ko Sonko moo ne la dara jotu Sonko moo ne la man dara jotu ma ko waa cocc laa def comme noo defee nii cocc waa yow kon waxul yëgul dara ci yaram amul lu mu yëg ci yaramam kenn amul unanimité du yàlla du yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne leen ci terrain meeting dem leen préparer seen terrain meeting ñu ko gëm ñu am bokk ak moom vision ak bokk ak moom yëg-yëg bokk ak moom yéene bokk ak moom nangam nag nañ dem préparer seen meeting bàyyi ñi perte ñi fi newoon ci kaw du gundaandaat di oolalaa di lebi bor di tëj di kott di kii di ñam ca cakaja di dem Dubaay di ñëw yor ay oto yu tooy xat romb leen di fër di jël weccet sànni leen ngeen di kii ñu toroxal leen ba ngeen a tott
ku feebar balaa ngaa yegg hôpital faatu di caddi ñu toje al yëpp toje alalu hôpitaux yi toje alalu école ya toje lépp ñu toje ko ñooñu bu ñu leen tardel ñooñu seeni wax julliwul man benn waa APR tardelu ma duma leen déglu duma leen xool duma leen seetaan dara tardelu fu nekk ne ña ngay jéem a fenal Aïda Mbodj Aïda Mbodj Sonko fenal na ko Sonko wax na ko ni loolu amul c'est pas vrai da ngay wut ñu layaat fu ne ni boo demul tëj buntu Aïda Mbodj ne yéen a mën a fen ñu wuri wax fi na Sonko de boo xoolee biir bi xaw nañu néewi tuuti de seetlu leen biir bi nu mu toogee noonu uuf na biir bi de ay ginaar lay dóor sa waaye gis nga gars yi yàlla mën a tuul Sonko ceebu ko tax la lekk gis ngeen mbuum mi rek mu ngi yaxtaal mbuum moomu jasneer bi jël 10 milliards la sa waay kooku nan nga koy jéem a satisfaire nan ngay jéem a naan da ngay jéem a di perte sa temps di wax ñooñu dox leen seen dox te xam ne di ngeen am mission sur terre bu leen ci kenn tardel bu leen nangu nitu safara dañ dugal safara ñu ko gëm nañ dem wuy ji ñu ko gëm mi woote la ñu ko gëm nañ dem wuy ji ñu ko gëmul xool la ñuy dox ñu dox yi ji ko lii moo fi des lii kese moo fi des waaye lañ la montagne a accouché d'une souris ña nga doon xalaat ay histoire ay ñu xuloo ñu ñàngalante ñu nar a bàyyante Sonko ñëw war a def démission lépp furaas yàlla tas seen yaakaar ñu ngi wutiwaat leneen ni ñu layee kii day fen de kii moo waxoon lii ku daanu moom sa waay ba jël ba takk suuf dóor naa la ba toog sa kaw nga ne daanewuma la lu ma ci mun dóor naa la ba puudar la dóor kolaj toj say gàllaaj toj nga yàqule gis ngeen mbër yoo xam da nga koy yàllu ba biir bi weex nguru ko fii yëpp def suuf mu na arbitre ko daane arbitre gis nga arbitre mais noonu ngeen leen def da ngeen leen yàllu ba seen biir yi weex ñii cati lapat mën na leen mbàccum séeréer mu defum ba foo toll ni dëgg ba sa yaram di metti maanaam dóor di ngeen leen dóor di ngeen leen yàllu ba seen biir yi weex ngeen leen bum ci suuf ba ñu nekk ca aw autour dégg ba seen yaram ay kan lañ dóor da ngeen leen dóor ba ñiy dox sax di ko yëg puudar leen ñu yextal ñu yeew arbitre alors arbitre la wax arbitre gis nga nokk naa ko de arbitre nokk naa ko de lii moo dal waa affaire arbitre nokk naa ko de gis fekk xoolal puudar ni ko weex tax arbitre la wax arbitre nokk naa ko de nokk naa ko la wax sifflet gañ naa ko de wala nga arbitre sifflet arbitre alors kan nga ñu commencé combat bi arbitre sifflet fekk sifflet nañ ba ñu yanu la bëgg ba nga kii nga pour muur la suuf nga muur sa yaram yëpp suufee mais loolu kan mooy toog foofu nag yow daanewuñ la yow nga ne la daane nga ne non daanewuñ ma de daanewuñ la nga ne non daane leen la nga ne daanewuñ ma de xoolal fii yëpp weex tàll nga ne nii daanewuñ ma de man waa affaire daanewuñ ma de gis nga daanewuñ ma de kaa ñu bëri yow kaay arbitre sifflet man loolu naa dafa romb di wax ak yow naa daanewuñ la dama naan la yëpp mu suuf laal de ma dara takk ni nii ya defar samay bagage ñibbi ne marché ba tas na nu mu fi toog sax di xaar ay arbitre est-ce que gagné na ko est-ce que daane na ko est-ce que xool damay defal dajale samay bagage gars yi ñu defee noonu caaw dem naa génn naa stade ba maa ngay wéy waaw léegi nag bàyyi fa coow